bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk alxaqu saabitu wal baatilu zaahiq ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di yëkkati sama ay kàddu nag yoo xam ne maa ngi koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la njiitu réew mi yëkkati ginnaaw bi nga xam ne wala ci jamono ji nga xam ne mi ngi doon dalal mbooloo mi nga xam ne neenan ñoom ñoo lënkëtle ay boroomi xam-xam ak ay imaam ci Sénégal. kaddu yi nag muy kaddu yu njiitu réew mi kaddu yu jara jàngat la ak ci jamono ji nga xam ne ci la ko defe muy contexte bi ak ñi nga xam ne ñoom la dalal ba tax mu yëkkati kàddu yooyu. li ci jiitu mooy nguurug Sénégal xool nañ ba xool settantal nañ ba settantal xam ne mbooloo mii nga xam ne mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi mbooloo la moo xam ne li ñuy wax ci mbir ak ngóor jigéen dañu ko teg ci ay argument ci ay tegtal ci ay sukkandikukaay ay delluwaay yoo xam ne yu leer naññi la yoo xamante ne si kenn mënu leen a contredire ci lu aju ci wàllu xam-xam kenn mënu leen contredire ci lu aju ci wàllu argument maanaam fi ñu teg seen tànk dafa dëgër waaw. léegi nag nguur gi comme que xam na loolu lépp nag mu xam ne ñii daal mënumaa fexe ba teggi li ñuy wax samay nit yi mënuñoo fexe ba teggi li ñuy wax taxawal ma wut beneen pexe ginnaaw ba nga xamante ne si nguur gi xam na ne mbiru góor jigéen ak niñ koy waxee ci mbooloom ànd sàmm jikko yi ak niñ koy waxee ci jumaa yi ak niñ koy waxee ci jataay yi mbir la moo xamante ne si bokk na ci li am ak jeexital maanaam ci élection yi nga xamante ne si moom moo jàll maanaam ñu ñàkk fu baree bari loolu am na ci ak jeexital. léegi nag ñu ne kon léegi lenn rek moom mooy pexe bi mooy nañu fexe jël am mbooloo moo xamante ne si dañu leen di manipuler exploiter leen jox leen xaalis jox leen lépp nag ngir lan ngir ñoom te mu nekk mbooloo moo xam ne mbooloo muy wuyoo la ci turu diine ngir lan ngir ñu jóg contredire mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi waaw nañu jël mbooloo moo xamante ne si mbooloo muy wuyoo ci wàllu diine la jox leen xaalis jox leen lépp ngir lan ngir ñu jóg jàmmarloo ak mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi. léegi nag li jar a bàyyi xel mooy gis nga mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo mi tuddee seen bopp lënkale ay boroomi xam-xam ak ay imam ku mel ne imam Makhtar Ndiaye fës na ca imam Makhtar Ndiaye moomu day ki lu yàggut jàpp naa ne matagul weer dalal nañ ko fii ci benn jataay boo xam ne jataay bu sénégalais yi di topp la ci benn rajo ci ak suba mu ne ñun donte sunu mbooloo ak mbooloom ànd sàmm jikko yi bokkuñu waaye ñun dañ leen di soutenir dañuy solidariser wu ak ñoom ci lii nga xam ne moom la ñuy xeex di mbiru ak ngóor jigéen ci réew mi ñun ànd nañ ci ak ñoom te ñi ngi leen di jàppale ci xeex bi loolu imam Makhtar Ndiaye ci boppam moo ko wax. ba jamono bi nga xam ne député yi rejeté nañ maanaam proposition de loi bi bokk na ci ñi ko doon naqarlu imam Makhtar Ndiaye mii nga xam ne moom moo génn di rafetlu kaddu yi nga xam ne moom mooy kaddu yi njiitu réew mi ak di wax ne rassuré nañu te pourtant kaddu yi njiitu réew mi wax maanaam ñoom imam Makhtar Ndiaye xamoon nañ ne njiitu réew mi waxoon na ko ci ne Sénégal fii ak maa ngi fi nekk mbiru góor jigéen kenn du ko fi nangam ak yu mel noonu ñoom xamoon nañ ko. léegi lan moo tax kon bi ànd sàmm jikko yi yëkkatee xeex bi ñu ne ñoom dañ ciy ànd ak waa ànd sàmm jikko yi te rangé wuñ ci wetu président ci jamono jooju waaw te rangé wuñ ci wetu président ci jamono jooju waaw maanaam mbir yi. te léegi fi mu ne liy jafe-jafe bi mooy président bii di wax maanaam li muy wax maanaam gis nga buy wax seddu leen buy wax genre question yu sensible nii maanaam
du ko wax ci français du ko wax ci français ci olof la koy wax fi mu ne nii nga xam ne ci Sénégal lay yem daa nekk ci Sénégal lay yem daa nekk laa la mën a wax maanaam mbir la mu xoromu te léegi président bi moom ci boppam bu fekkee moom aw askanam yëg nañ ni maanaam ak ngóor jigéen ñaawteef la bu doy waar léegi loolu moom moo fi mu ne président moom moo yëkkati woon benn projet de loi daal ne léegi nañu criminaliser viol moom moo ko defal boppam maanaam wëlbati ko waat daal ne léegi nañu criminaliser li ñu tuddee vol de bétail te léegi yooyu mu ne nañ ko criminaliser est-ce que yooyu ñoo gën a garaaw ak ngóor jigéen léegi mbir mi c'est simple lii saw askan bañ na ko seen diine bañ na ko seen ay aada bañ na ko mais criminaliser ko loolu c'est simple te léegi jamono boobu maanaam li ma ci jaaxal mooy président bi wax ci boppam mais pourtant moom ay ministre am ku mel ni ki Sidiki Kaba ministre de la justice mais taxaw na fii daan ne yoonu Sénégal ci boppam moom waxul ci affaire ngóor jigéen biñ fi jàppee góor jigéen yooyu ca Kaolack loolu kay ba léegi archive yi mi ngi fi yoonu Sénégal waxul ci ak ngóor jigéen beneen bi ci tege mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ci Sénégal ñu teewal Sénégal ca Nations Unies ci mbootaayu xeet yi ñoom laaj nañ leen ci question bii ñu ne yoonu Sénégal maanaam pénalisé wul ak ngóor jigéen beneen bi ci tege maître Babou mi nga xam ne moom avocat la ba pare it nekkoon koo xam ne daa jiite woon commission des lois ci assemblée nationale yaakaar naa démb xaw ma barki démb diglu nañ ko ci rajo bi mu wax ne bu fekkee yoonu Sénégal la moom condamné wul ak ngóor jigéen waaw yoonu Sénégal moom condamné wul ak ngóor jigéen maanaam sëñ bi loolu dafa leer léegi nag li am mooy bu ñu seetloo président bi discours bi ci contexte bi mu ko defee kuy jàngat ci wàllu communication da nga yëg ne président bi daf ko def ci fekk dafa jaaxle ba pare di wut solution ndax gis na élection yi am di élection locale yi gis na sénégalais yi mer gi ñu mer ci moom xam na ne sénégalais yi dañ koo sanctionné te lii bu jàllee it ba législatif ñëw bu boobaa assemblée nationale dañ koy daal di ñàkk bu jógee foofu jàll dem ba nga xamante ne si moom mooy lu aju ci wàllu présidentiel kooku waxaale wuñ ko day ñàkk réew mi ci boppam te xamul fan la war a mën a jaar mu ne nag taxawal léegi ngir gën a ngir sampaat sama bopp ngir dëgëral sama bopp léegi question bi nga xam ne mooy mbiru ngóor jigéen nga xam ne question bu sensible la te xam na ne sénégalais yi mere nañ ko ci parce que taxawaayam leeru ci mu ne taxawal daal kon ma fexe communiquer ci lu mel nii te bu ma ciy communiquer nag naa woo ñoo xamante ne si ay imam la ñuy doon dañ leen di tudde ay boroomi xam-xam ay nangam ma wax ci ak ñoom bu ko defee bu ma ca waxee ak ñoom la ma ca wax ak ñoom loola ñu nangu ko bu ko defee ñu fexe dem tasaare loola waaw gis nga ci biir da nga jàngat yi ne président bi ci boppam président la boo xamante ne si du président bu démocrate ndax président boo xam ne saa yooyu wax ci dara yow da ngay menacer saw askan da nga leen di menacer parce que xam na ne waa ànd sàmm jikko yi xeex bii ñuy mënee xeex la boo xamante ne si moom day daaneel ak nguuram te sàmm jikko yi sax ñoom daaneel ak nguuram taxu leen a jóg sàmm jikko yi politique taxu leen a jóg la leen tax a jóg mooy wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun xam nañ ne ànd sàmm jikko yi loolu moo leen tax a jóg waaye xam na ne xeex bii ñuy def lit bii ñuy def bu continuer bu boobaa moom ak nguuram dafay daal di nërmeelu te bala koy nërmeel mooy ak affaire mbiru ngóor jigéen yi nga xamante ne si député yeeg ñëpp ñu baree bari ñi ngi dox ci loo xamante ne si moom moo koy ñàkkal fayda ci bëtu sénégalais yi léegi nag mu ne taxawal kon ma jël samay mot mooy naa jóg menacé leen maanaam discours bi yëpp boo ko dee jàngat discours menace la ngay jàngat discours menace maanaam mooy mbooloo mii daal naa fexe nu ma ko tase mbooloo mii daal naa fexe nu ma jëlee meneen mbooloo moo xamante ni si dañuy wuyu ci diine ñu leen di xool ci diine ñoom ñu jóg ñoom it ngir lan ngir mën a jàmmarloo ak mbooloo mi
léegi nag li lay jaaxal rek mooy dëgg-dëgg lan moo fi jar ci àdduna maanaam nit di jël diineem ak ay valeur am di ko jaay ngir lan, ngir alal, ngir xaalis. ñun ñëpp xam nañ ne buñ dee jàng dëgg-dëgg lii am maanaam sax contexte bi mu amee ak discours bi ak dalal gi da ngay yëg ne dëgg-dëgg positionnement de politique moom moo tax a jóg njiitu réew mi. positionnement de politique alal àdduna yàlla kese nekku ca moom moo tax a jóg ñi nga xamante ni si ñoom ñooy mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy tuddee seen bopp association des oulémas ak nangam imam ci Sénégal wala yu mel noonu. maanaam question yu complexe la yu doy waar yoo xamante ni si sëñ bi léegi nag li jaadu mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi ñëpp dañoo war a jóg ànd ak ñoom aar leen sàmm leen waaye ñëpp dañoo war a jóg lépp lu ñu woote mu jaral ñu suñu bakkan jaral nañu suñu lépp. waaye mbooloom ànd sàmm jikko yi mbooloo la moo xam ne gis nga bis bu Sénégal xoolee ba président de la république ba nangam ak nangam ñu tas ko fii maanaam bu boobaa mbooloo mu fiy jógeti di xeex ak mbon ci Sénégal dootul amati loolu moom na leer. wasalaamaaleykum.